banlieue bi moom day wis rek mu taa nawet bu jotee kenn mënatul am jàmm ndax inondation jot na nag waa koñ bi fal ma chef de quartier wala monsieur le maire comme ça may sol costume di doser comme ñëpp. salaamaaleykum góor gi na nga def. waaw maa ngi fi rek alhamdulilah naka sa dugg daa mu ngi dalax. waaw góor gi man dama doon laajte Ndeye Ndiaye Kosopaas fan la dëkk fii. kan Ndeye Ndiaye Kosopaas. Ndeye Ndiaye Kosopaas. ñam bi laay lekk de doo ñam. góor gi baax na merci beaucoup xam naa ne ñaam mi ngay lekk dama xaw a yàqamti. Ndeye Ndiaye Kosopaas fële la dëkk. gis nga boo jubalee si bopp koñ bi na benn maire buy jaay gerte caaf foofu nga jàdd sa droite bul jënd gerte si maire boobu de maire bi gerte mi day fanaan du jaay gerte bu bees yow moom ni ma la gisee ku bëgg gerte ngay duróol. waaye góor gi dimbale ma nga def lu gaaw tamit damaa yàkkamti. Ndeye Kosopaas man est-ce que xam naa ko Ndeye Kosopaas xaw ma ko de dama lay nax rek. gis nga góor gi mag bu amee respect moo ko may boppam. xaw ma looy nduróol ak sa paxu bakkan yi di mel ni ñaari ow Google yi. Google mel ni mi. dimbale ma laa wax ak sa kalam gu tasaaroo gi mel ni marché Caaroy. kii xas na ma de yow. sama kalam gi la ma fi tasaaroo yow. doo bàyyi kàcc.